loolu tey rek fan yii de neexoon na mais tey de moom de nga déggoo tàng na métti na su ngoon jotee doo gis doo lekk na ñëw. salaamaaleykum. solo nekk. na koor gi. ko gaay ni yéen si jàmm. si jàmm. nam naa leen. alors yéen am jàmm baax. si jàmm waa. tey nii rek. yaa ngi si koor gi wala yaa ngi si weer. man maa ngi si koor gi. man am nañu basang gi ñu dem fee fii daa xaw a tàng de. waaw fii dafa am tàng. su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la maison dëgg neexul dëgg daana ne jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm du sax di la waaw léegi man nag il faut nag dangay bàyyi dara def dara damaa dagg samay te ñëw yéen kay da ngeen war a def loolu. liggéey bi la rek. waaw liggéey bi la xam nga rek paa bi moom mooy loolu soo génnee boo ñëwee day wax rek. day wax waaye nag toon daa mel ni mooy suñu baay. jaaxal bi la waa daal moom daa mel daa xaw a naqar da leen jox da nga fay dara. Wow. su kër gi seetee ci biir ñi ci kër gi la maison dëgg neexul dëgg daa te daal man bu doon bàyyi du ma wóor. ci lay nekk di lekk ka naan. waaw da ngay siiwal saytaan la def bëri wax. seen paa bi ngeen ci war a ut pexe nag. waaw ba suba dinaa ko kër yi may bëgg a dee suñ ko génn. voilà basan ji may war a yéen ci ñàkk yar ngeen basan gi sama papa dëkk si buntu ngeen jël sa baay góor la wala jigéen. moo ma jaaxal. may wax ne waaw comme li laaj góor la wala jigéen sa baay. sama papa sori na fi nag jóg leen basan gi dama wala noppal may wax ngeen jël ko indi ko si ma wala ko. aajowul woos basan gi lay jël si boole ma ci waxtu bëri te koor gi dafa tàng mënu ma fay nekk nag di benn ñaaroo jóg leen gémmiñ gi di mel ni solo nga naa basangu ba ak sa baay ci pot. am sama papa xanaa da ngay sori jóg leen waaye papa yéen gis ngeen su doon maa yéen kii door naa ko ba muy bëgg a dee. Bàyyi ko yéen a ma waaye. papa yow am nañ ko yërëm kii mi nit kër naa xanaa bëgg ñu rey ko ñu dem pasu ba. déedéet amoo jom cëm amoo jigéen xam yow ma koy wax sama ñetti weer yi dawal ci booy xam kenn cëm dawal di ñaaw na dawal di ñaaw ji xam jigéen booy yi muy xëccu booy du kat papa salaamaaleykum ren dafay am jàmm apil comme looy wax ku lay waxal na jooy ren dafay am jàmm xool bi xam naa ñu mu war a cagatu lay woo salaamaaleykum ana ngi soxla may julli ànd ak wax lay waxal de yow boo julli looy tari sax. xam nga ko juleen ba juleen man ama gan juleen ama gan soo ba leen kii ba fi ban ba ñëw léegi mosuma gis sa mbokk mën a seet si yow. ama mbokk man sama doom rek mooy sama mbokk juleen ba sangi kii est-ce que yaa ko jur sax xaar woni kor xaar bu nit na wala nga wala dug leen dem sax. amuloon jom jom saa baay di ñaata de danga ko ci xuur duñ doon dañoo xuur yàlla ndax bu loo xam ñoom dawal sa baay am na kër ñoom sa baawul kër lée rek am Tegaan ay problème mis naa ko xanaa yow Man kay fi nekk xam nga ni maa ngi yow ci loolu yëpp. non kenn xam nga ne benn instant nii li ñuy tuumaal nii saa yi ba Mais tax nag nga day jabari fas jël. non yow la doon wax passé yi ngay def waaw C'est le message. oustaz oustaz tey man bu ma ko gisee damaa tiit sax Soo ma la wokkee waaye yow kay weexal nga ma gars yi. Léegi est-ce que oustaz lu jar a gëstoo bi doon nag kii si ki moom bii man ab koo wala may nirool de. man li tax maanaam père gis nit rek héberger ko ci néegam
ñëw ba moom nekk naan oustaz la ak ni mu dëngee te moom benn aaya rek dafay indi laata xel boosi naa bul laal bul dégg man xam nga loolu fu mu ko dégg léegi yow nan la ñuy def ba xam kii fu mu toll ci njàng bi xam nga nu ñuy wax mooy boo fi ànd na Fatou Kero waaw nañu woo kooku mu rek leen ko wax yaa ngi numéro booy bi maa ngi numéro kóol ko dana waar de rek waaye man damaa jaaxle naa allo. boo nekk yaa ngi ci biir ah waaw maa ngi ci biir. waaw doo génn léegi ñu ngi ne ci ginnaaw nga ñëw ñam li la wax waaw maa ngi ñëw. waaw ñu ngi lay wax waaw. dëgg neexul dëgg daana ne jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm du saax di laay jàmm du saax mooy dëgg kër gi yére yi tilim ci biir kër gi nañ koy foote yére yi tilim ci biir donc nekk oustaz romb ko bi ngay génn waaw romb naa ko sànq moom lañ bëgg nga xool ko ba xam oustaz am dañu doo ko tegal li muy nekk ah moom kay pour dugg ci secteur kii bi moom ci 18 am moom ah da ngay jéem a kii rek ok oustaz moom yaa ma gën a xam dañuy bëgg lu baax waaw ak ni nga mel ni mooy loolu boo rëbbee doo sooy bilaay dugal bu duggee da ngay am dara oustaz bi noonu mooy loolu moom man benn aayam bi moom ma ci xaw a jaaxal moom taxara boosi ak peeram ni mu dëngee ah yam ñaar ñoo yem rek ñooy mos kii de oustaz di bëgg ak bii pàcc sax dama ko wóolu xoolal keroog ba may sang bi mu tëj ñoo romb ko fii dama doon xool rek moom de oustaz bi moom moom oustaz bi bilaay kon yow rëbb boo fa jàpp kii bàyyi ko rek su ma ko rëbbee day am dara jàpp xamam oustaz amul feneen peer moom pour ñu jàpp ko ok yow defal loolu yow waaw maa ngi si biir ñoo xar ok ñu jàppee saa yi boo am audace oustaz bi moom peer moom temps yi rek ñu lakkal mais waxuma loolu la yow Fatim doo waxoon ban faat yi sama Fatim xanaa yow kañ nga am jot dem yow saa yu ñu toogee di waxtaan suñu waxtaan balaa moo gën a neex nga dugal ci loo xam yow maa yow ñooyam ana bi ne ma ko gisati waaye amal jom kooku dafa dem yoon amal jom ngir yàlla booy mais li moo tax sama martaan ak yow du neex mais kii mi ngi ci kër gi yaakaar nga li nga wax li ma joowoon fii yëpp kee sax dama koy woo léegi ko mu bàyyi mu bàyyi la mu bàyyi dil bi lu muy bàyyi parce que yow daa mel yow la su ma toogee yow rek foog nga yàq sama débat ak yow lay ko jël ci biir laa àgg parce que mënatuma baral nañ def waaw te yi ngay def ta maison dëgg neexul dëgg daana ne jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm du saax di laay jàmm du saax mooy dëgg kër gi yére yi tilim ci biir kër gi nañ koy foote yére yi tilim ci biir kër gi nañ koy foote jàmm du saax di laay jàmm du saax mooy Aku toog fi feeru ko tàngal lool sonn naa sonn koo xam ne moom xam nga isaani ko moom gisuma ko léegi gisuma ko fenn mais daa si ci benn bopp nga ma xool xam naa yàlla dafa dogoon ko fenn si Gana xaaral moom nii la li jëm tuuma la bu séeréer gi yaatu na de séeréer gi loolu soo yónnee ko ci samay tànk soo yónnee ko ci séeréer gi nga xam ne man mi sama dafay aadam loolu loolu kii sama képp la xoolal li jëm tuuma la si tuuma la samay gars yi laay seet moom jigéen nga amul kilifa waa say wax te génn ba si dégg bu la si gën a nga wayal rek daa ko réew jëngu waxal kon amoon ma xam booy noonu bu ko waxaat ñaata lay xamal jigéen boo ko waxaat ma door nga ca biir sama kanam dama lay wax jigéen ñi bàyyi góor jigéen kii tey kandoo da lay doon sa kaw moo la gën a wenn si booy kaay bu la jëm jaay bàyyi bàyyi moo la gën a sadi bu la wàccee ab yu cëkk la la wàccee xaalis yowul bokk loolu gat père bàyyi kii père bàyyi kii boy mo la sa boy yam rek nga xam maa yam rek léegi ay taw ya mo amal sa rek ko bari sa jaaw ya mo ya boobu rek te sigil bi gudd tam mën a wengalu di jaay affaire Sénégal yoonu mooy paabu réew rek moom yàlla baax loo bokk moom loo bokk moom wax sama ma la sama bi yéen bokk ndey ak baay baay yu jikko juddu njëkk a baax dee leen koy sagal mooy ki njëkk a jox baay bànni xo gis doomam
gàkku bete bete la Jomara sana waaw kii moom la si dëkk bi maaleykum salaam yàlla bi yow ku jakkan sonal nga ma déedéet bu ma seet si dawlu man yow yor ma fukk jamono ji naqari lool fii réewum taax la yow aleene nga aleene fii nekkul yaasi la nekkul yaasi ay njaas képp lu ne saa baale muy waxati nii lii taxul waa kii moom kañ la fi ñëw boo xam ne mu fekk ni ma nag yow maanaam man bii yoruma ma lekk mag sax moo nekk nag fi laay toog dama yelwaan ñu bokk yalwaani bon waaw wax dof yow bàyyi néeg bi fees na léegi fees na man maay fanaan ci léegi kat du ko rakat laa expliqué kat du ko rakat sama xarit la dama ko dëkk ba ñoo bokkoon lépp maa moom léegi kat du ko rakat laa nga dem ko yow sax kaw na buy ma sa wawle gii si bopp gi yëpp waxoon ko fi laay toog yow waa léegi waaw ana sama soxna sax sa soxna sa moom fa yow sa ñetti morceau yi nga soxla mu daw sax man yow man dañ ma yàgg soxlaa ma dugg si biir si biir yow nag dangay génn kër déedéet damay dugg waay oyo damay dugg si biir damo si biir laay dugg damay dugg yow wala yow foo ñëw si biir laay dugg taw bi ñëw bi ma la si biir laay dugg yow ay xayta nga ne xayta ci la suite xayta nga ne ay dugg ni la